salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaare bu baax a baax ci turu Serigne Abibou mi nga xam ne moo njiital Touba ci kanam ak mbooleem kuréel gi yëpp di am mbégte bu baax tey fii ñëwaat ngir waxtaane jaayante boobu nga xam ne Serigne Abibou Mbacké woote na ko jëme ko ci mbokki taalibe yëpp muy liggéey yoo xam ne dañ ko bëgg a fas yéene def tuddee ko jaayante waajal màggal Touba 2024. Touba ci kanam nag ku nekk xam na ne day liggéey ci Touba at mi yëpp waaye nag mu am pas-pasum nag fii ak màggal mu tànn yi nga xam ne dafa bokk ci barab yi nga xam ne buñ ci taxawee jaayante ko liggéey ko dana jàppandal bu baax a baax màggal gi. yooyu nag ñu tànn ci juróom-benni liggéey yoo xam ne gis nañu ne bu ñu ko defee bu ci mbokk yëpp jàppee màggal gi mën naa jàppandi incha allah. yooyu nag bu ñu ko tënkee rek juróom-benni liggéey la yoo xam ne façon ki def ci màggal gi yoo xam ne moo lañ jagleel jaayante bi ci njëkk mooy defar yoon yi, ñaareel bi mooy leeral Touba, ñetteel bi mooy setal Touba, ñeenteel bi mooy naatal Touba, juróomeel bi mooy jàppandal ndoxum naan mi ci Touba, juróom-benneel bi mooy xeex mbënn mi ci Touba. yooyu yëpp nag buñ ko faram-fàccee rek ngir mbokk yi xam ne kat yiñ ci tànn barab la yoo xam ne barab yu critique la yoo xam ne nii mooy yi gën a jàmp buñ ca noppee nag door a wéy ci topp. bu dee ci wàllu réalisation defar yoon yi tànn nañu juróom-benni barab yoo xam ne war nañ ko defaraat bi ci jiitu mooy rajo bu ñu war a def ci corniche xayra bi fi tolloog station SGF ak corniche Daaru Minam bi fi nga jàdd jël tëb jëm Kër Sëñ Mountakha ak station Shell bi nekk ci yoon Daaru Musti naka noonu tëri bi nga xam ne moo bàyyeekoo Daaru Musti dugg jëm hôpital Jéemul ba tey it gaar bu ndaw li jóge ci jumaa ja romb ko sëñ Mourou Mamoun Niang dem ba ca station bi ci gaar bu ndaw bi ci topp mooy pavage bi ñu war a def ci li dalee hôpital Ndaamaatu jëm ci corniche ba ci wàllu ndoxum naan mi ñu am pas-pasu réhabilité lu toll ci wala maintenance lu toll ci juróomi forage ba nga xam ne lépp loo xam ne moo doon gàllankoor ñu mën caa jëfandikoo ci wàllu ndox ma ñu jàppandal ko ba muy dox di normal ni ñu ko yittewoo. ak it nag fas yéene taxawal ñaari forage yu bees yoo xam ne dañ koy gas yokk ko ci réseau bi ngir mu mën koo gën a dooleel. ba tey itam dimbali ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ndox mi ñu mën a segmenté lu toll ci fukki quartier juróom ba fukki quartier ñu segmenté ko. ak it nag jàpp ci li nga xam ne mooy réparer fuite yi nga xam ne ñu ngi koy jàmbat te ku ne xam ne ne réalité la bu doy waar ci liggéeyam ndox mi ñu jàpp ca réparation bu lañ ca man suñu kéem lay kàttan ba nga xam ne réseau bi liñ ci mën a def ngir mu mën a nekk réseau bu normal danañ ko def. kon yooyu mooy yi nga xam ne moom la ñu fas yéene def ci wàllu ndoxum naan mi bu ñëwee ci mbënn mi it am nañu programme def canalisation ci quartier Darou Khoudoss 1 ak Darou Khoudoss 2 bi ci topp mooy drainage bi ñu bëgg a def ci gaar bu ndaw. ñetteel bi mooy am nañu ci wàllu mbënd mi li wër jumaa ji am nañ ci programme def fa lu toll ci fukki forage ak juróom forage nag rabattement lay doon mooy fa nga xam ne mooy manque ndox mi di ko génne ndoxum nab bi ak it li wër jumaa ji conduite dafa nekk ñu jëm ko soppi ba nga xam ne su boobaa fuite bi nga xam ne moo daan génn ci conduite bi dugg ci biir nab bi ak ndoxum taami bu ci nekk dañ ci indi ay pexe ba nga xam ne ñaar yëpp bu dajee incha allah la jàpp nañ ne buñ ko sottee ni ñu ko bëggee yàlla mën naa def nab bi wàcc bu baax a baax a baax. danañ yittewoo ñetti moto pompe électrique yoo xam ne day nekk haut débit ñu mën koy jëfandikoo ngir mën a pompe ndox mi mu gaaw a dem naka noonu tam danañ yittewoo lu toll ci 4000 mètres tuyau PEHD yu mag yooyu ñu utiliser. danañ yittewoo tam ba léegi li ñuy wax ñeenti junni ci tuyau flexible. wala tuyau anaconda yi nga xam ne mooy yu mag yi ñuy utiliser ngir mën a pompe ndox mi mën a jóge ci réseau yi mën a jóge ci Fimta dem ci réseau yi te itam ñu xayma ne lu mu néew ne danañ yittewoo toll ci 15000 litres de carburant danañ koy yittewoo ci liggéey boobu. ak it 14 moto pompe yoo xam ne day nekk yoo xam ne dañ ko teg ci fi ndox mi di taa mu ko mën di pompe di ko yóbbu ci réseau bi danañ ci soxla 14 moto pompe. bi ñu jógee foofu ñu dem ci nettoiement ak reboisement moom tam ñu gis ne Touba laaj na ko bu baax a baax liñ ci programme yi nag lu am solo la waaye lu bëri la mooy daal fas nañu yéene penc yu mag yëpp ñu jëmbat fa ay garab. ak it nag am na plan boo xam ne incha allah rabbi ñu ngi ciy liggéey ak waa ministère de l'environnement bañ jox ñu seen kàddu ne
dafa am lu ñuy wax journée de reboisement national ñu war koo def le 4 août su ñëwee Touba lañ koy lancé incha allahu rabbi booba nag bëgg nañ cee yóbbaale waale jëmbat ay garab li tàmbalee ci garab Daaru Musti ba hôpital Cheikhoul Khadim ndeyjoor ak càmmoñ bu ñu fa jógee ñu tàmbalee corniche Daara Jolof bëgg see Abdou Karim Makarim Akhlaq yoon Ndindi fas nañ ko ne jëmbat moom tamit càmmoñ ak ndeyjoor foofu sax incha allah fa lañu programmé def fa cérémonie ba incha allah xam ne ñëpp a koy teewee bu soobee yàlla. naka noonu tam am nañu pas-pasu jëmbat lu mu néew 28000 garab balaa màggal incha allah rabbi ci dëkk bi mooy def ko ci kër yi def ko ci mbedd yi def ko it ci penc yu mag yëpp. naka noonu tam de bëgg nañu tamit li ñuy wax arbre fruitier nga xam ne leen garab goo xam ne day am meññet boobu tamit fas yéene incha allah kër gu nekk ñu fexe ba mu am garabu mango wala garab goo xam ne daal day nekk garabu gu joxe meññet loolu tamit lu jara bàyyi xel la. bu ñu ñëwee ci wàllu nettoiement dañ ci yittewoo bu baax a baax xëy na ay matériels yu bëree bëri yu mel ne ay camion yu mel ne ay jumtuwaay mbalit yooyu yëpp ñu koy teewoo moo tax amoon nañu programme lu mu gàtt fii ak màggal ñaar fukki quartier ñu bale ko ba mu set defagoon nañ ci juróom-benn quartier kon fii ak màggal nga xam ne des na fukki semaine ak ñeent bëgg nañu àjjuma bu nekk ñu woote mbale général ci ab quartier nga xam ne dañu fas yéene la fa nekk lépp bari ñu dindi ko ba mu set wicc dindi sën ya di ko def ne bu màggal gi jeex nga xam ne lu mu gàtt danañ ci def fukki quartier ak ñeent loolu nag buñ ci dollee li ñu doon séddale fan yi muy bagage yi mbale matériel di ko jox soxna yi nga xam ne ñooy setal koñ yi mu doonoon ay ratu doonoon ay bulus yu ñu sol ak yu mel noonu yooyu yëpp day jàpp ci mbalit mi ba nga xam ne su boobaa yëpp dana mën a mel ni ñu ko bëggee. soxla nañu toll ci bac à ordures métallique soxla nañu toll ci fanweeri unité bu dee poubelle réglementaire tamit soxla nañ ci lu toll ci 1000 unités bu ñëwee ci brouette yi soxla nañ toll ci 1000 unités pelle yi ak seeni manche soxla nañ ci lu toll 1000 unités ratu yi 1000 unités bale yi 1000 unités ak tamit nag juróomi camion benn yoo xam ne moom la ñuy transporter mbalit mi di ko yóbbu ci fañ ko war a sotti. bu ñëwee ci commission leeral it gis nañu ne war nañ cee installé lu toll ci juróomi junni làmp yoo xam ne junni yi 150 watt la ñeent junni yi nekk 100 watt fas ko yéene installé ci lu toll ci fanweer ak juróom-ñeent ci ay barab yu wuute. ak it nag réparation yi nga xam ne yoo fi nekkoon ay làmp yoo xam ne dafa am yu défectueux yoo xam ne war nañ ko réparer ak changé yi nga xam ne moom ay pièces yu ñu war a soppee di wax ne rek xëy na loolu tamit dafay laaj ay jumtuwaay yu bëri yu diis ndax liggéey la boo xam ne day wéy ak ñun at mi yëpp ñu gis ne kon li ñu soxlawoo bokk na ci ab nasel bu beneen boo xam ne bu bees lay doon ndax ñaari fi nekk bu ñu bëggee boole liggéeyu montage bi ak liggéeyu réparation bi gis nañu ne liggéey bi mën naa yeex kon bokk na ci li ñu programme mooy wut beneen nasel bu bees ak it nag yokk ci emploi yi ñetti emploi yoo xam ne dañ leen jël di leen fay pendant liggéey bi nga xam ne dañ koy ànd ak ñoom tamit nag fàggu ay pièces détachées yoo xam ne dañ koy denc ndax lépp loo xam ne mu jëm ci wàllu recenser pièces yi saa bu ñu ko soxlaa rek mën a jàpp ne nekk suñu loxo kon daal ci ab tënk rek lii mooy juróom-benni point yi nga xam ne moom la ñu tànnoon wala juróom-benni barab yi ngir def fa liggéeyu toll nii tey it nag jublu ci rek fas yéene daal balaa màggal gee ñëw ñëpp bu ñu ñëwee lépp loo xam ne nekkoon na gàllankoor yu bàyyeekoo ci yu mel nii ñu xam ko ci wàllu ndoxum naan mi ci wàllu ndoxum taw bi ci wàllu éclairage public bi ci wàllu reboisement ak ci wàllu nettoiement ak ci defar yoon yi lii lépp nag ngir mu mën a jàppandi yéen mbokki taalibe yi ci seen loxo la nekk seen jaayanteeg Serigne Touba Serigne Abibou Mbacké mi ko yëg woote ko njëkk cee def loxoom Touba Ca Kanam ñëpp jàpp ko fekk ko ci ak mbokki taalibe yu bëree bëri ñi ngi tàmbali fii di ci def seen loxo kon ñooñu gën a woote daal xam ne liggéey bi lan rek moo ko tax a jóg ngir màggatu Touba 2024 mel ni ñu ko bëggee ba nga xam ne képp koy ab murit boo ñëwee ci dëkk bi xam ne taalibe Serigne Touba yi taxaw nañ taxawaay boo xam ne lépp lu fi noonu ci ay jafe-jafe wàññeeku na bu baax a baax kon ñoo ngi ci woo ñëpp di tallal loxo ñëpp bàyyiwun kenn yal na yàlla def ñu àgg ci jàmm lépp luñ ci bëgg ci aw yiw yàlla nañ ko am ci te mu nekk mbégum Serigne Touba te it nekk njëriñul jullit yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu kenn ko defee lu mu man lu mu tuuti day mu jàgg nekk dara juwaay Touba ji aci murit lañ ko xool lépp luy sañ aci murit buñu xaar kenn ku ci def dara nañ xam ne murit ñoo ko def suñu mbokk ñoo ko wotal ni Serigne Touba kon nag képp yaakaar Serigne Touba yow naa la ci ko ñëw ku am xeer indi carrière ku am tool boo xam carrière ba nañ ko joxe ngi Serigne Touba ñu gas
ku am suuf su rafet su xam mën ko indi Sëñ Tuubaa indi ko ku am ciment indi ko ku am fer indi ko ñu ngi koy wax usine yeeg ñu ko jaay ñu yàlla may doole ñëpp ak ñu yaakaar Sëñ Tuubaa maa ngi ñaan ci bakk Seex Xaadim képp ko def yàlla sa yoon tey ëllëg ay jamurit ci liggéey bi Sëriñ Bamba bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah na ñëpp taal sëñ bi ñaan amin barke Borom Tuubaa